dal leen ak jàmm dund gi naka lu mu neex neex faaw rek dëkkuwaay am dëkkuwaay ci ndakaaru naka ci lu ci ëpp nag ay luyaas la luyaas yooyu naka la yéenekaay yu bari xëy di fësal faram-fàcce ak a nettali lajj ba nga xamante ni nguur gi lajj na ko ba daanu suuf Sud Quotidien lu jëm ci fexe rek ba appliquer loi bi tax rek prix luyaas bi wàññeeku loolee képp naka moo tëf fi ci nguuru ko Sénégal yéenekaay bi ne xamul dara de waaye nguur gi moom dafa lajj te sax naka moom nguur googee naka xam na ne dafa lajj ba daanu suuf waaye Aminata Assome Diatta ci biir yéenekaay bi naka la muy digal son excellence mooy mu taxawal ab observateur maanaam kuréel goo xamante ni dina mën a saytu rek anam ba ñuy liyee kër yi ci ndakaaru waaye naka jafe-jafe bi yépp naka bu yegsee fii naka Momar Ndaw bu Ascosen ne du kenn ku mooy ministre des finances di Abdoulaye Daouda Diallo laas yéene kaay ne dañuy waxati rek waaye secteur bi la ci laluti ay jafe-jafe naka bari na ba nga xamante ni saytu ko fi mu ne nii dina métti lool méttit boobee naka moo tax lii quotidien ne ndax naka bu ñu sampee ab observatoire du loyer naka coono dina jeex mën naa am ndax itam bëgg-bëgg yi mooy rek ñu yemale li nga xamante ni moo di caution yi ci ñaari weer dong loolee naka bu amul lu ne mën naa am li nara am kay Walfadjri yéenekaay naka moo ngi xëy di ko gisaane yéenekaay bi ne fi ñu jëm naka moo gën a nar a métti ndax ñoo ngi jooy luyaas bu seer naka noppee gu ñu dund gi naka seer ba yegg ci lool nawet bi doxul naka tax naka yéenekaay bi di alerté ngir rek ay saafara mun a juddu coow li juddoo naka ci téeréem boobee moom Bougar Sarr naka xëy na wax ci enquête quotidien nataalam nag ne fàng gonek saareen gi naka la mu xamle mooy ku nekk mën ngaa xalaatee na mu la neexee ci mbir mi te sax nag ab bindkat waru di bari la muy expliquer la mu war a def rek mooy def li muy def ba noppi naka bàyyi coow li ak ñi nga xamante ni ñooy wax ku nekk saareen gi mooy wax de nee na itam liberté ak indépendance moom la bindkat naka war a lamboo te bëri na ci ay élite ak pouvoir antidémocratique yu nga xamante ni dañ leen a ger di ay kàddu Bougar Sarr ci enquête quotidien le quotidien te département bu Mbour la xëy ak agression ak banditisme gu métti ga fa am gannaaw Sindia ak Sandiara Petite Côte bi moo aaye ci lëf gi yéenekaay bi ne benn assaillant la ñu fa wàccee juróom ci ay emploi yoo xamante ni amee nañ ci ay gaañu-gaañu mbiri naka ñoo nga xewee ca usine indienne boobee di Solance batterie ya naka tàkk nañu tati waawoon le mandat quotidien ne mbooleem barrière dañu fa sampé woon naka dal dinañ ko yëkkati ndogal bi nag xalif général des Tidianes moo ko dal dee jël na wàllam ci mbir mi moom Antoine Félix Diome mi ministre de l'intérieur taxaw na naka indi njàppaleem ci préfet ya ñu dëkkee ngawti guddi ak bëccëg l'info yéene kaay ne Antoine mi kaful réewul naka ay goneem lay jàppal tànk ndax nee na leen buy tàng di sedd guddi ak bëccëg yéen a ngi def seen liggéey bu am solo kon naka wax ji du wàññi dara ci dayo bi nga xamante ni moom ngeen am loolee moom man maa ko wax ci kàddu yi préfet bu Kaolack ci Vox Populi autorité bi naka moo ngay ñaawlu taxawaayu kuje gi nee na itam naka duñu ay malaaka yoo xamante ni seen xel mën na mëte fépp léeg-léeg naka njuumte day am waaye itam ndax liste yi dong rek war na tax rek ñuy xas ak saaga administration locale bi nañu bàyyi caaxaanite wàññi wax ji ca Thiès yëpp mooy naka fi mu ne nii taxi jakarta yi moo fay buur dëkk ba yëpp naka vélo taxi jakarta moo fa bari yéenekaay bi ne 7557 jakarta la ñu recensé jamono joojee moom ca Mbàkke benn dawalkatu jakarta la yoon teg loxo la mu doon def rek moo di violer ay tout tànk Sénégal naka léegi am na doole ci wàllum paj mi bari na ay docteur ak i médecin ndax Le Soleil yéenekaay ne naka président de la république dina yebal lu tolloo ko fukki professeur de médecine ak i docteur ca Guinée Bissau ngir ñu jàppale leen loolu moom lu baax la opération ak Mohamed Touré gonek Pikine googee kii moom lu ko dal ci ñaari waxtu dong naka gune gi Touré jot na fee sànjaafu ñetti tout tànk yu jigéen ci Sénégal bët bu set rek ak dossier yu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg